xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 HD di la wax ne itam nga daal di abonné waaye itam activer cloche de notification bi pour vidéo bu dugg rek ngeen mën cee jot ci jamono bi nga xam ne nag ñi ngi wax wala sax leen ci opposition bi ñi ngi wax ni gouvernement bi nga xam ne nag moom moo fi nekk ñoom daal la ñu diglante woon ak askan wi loolee defuñu ko ñi ki démb nag dalal nañu ki nga xam ne nag moom moo di Thione Niang foofii ci 2STV émission boobee nga xam ne nag kii di Astou Dione moo koy daal di animé foofii ci 2STV moom Thione Niang daal la mu xamle moo di ne opposition bi daal jamono ji la ñu war a def du leen lu dul dem liggéeyi ndax ñi nga xam ne jamono ji ñoom ñoo fi nekk la ñu diglante woon ak askan wi ñoo ngi ci moom jàpp na ne daal jamono ji Sénégal li mu am daal moo di crise de valeur nee na li nga xam ne nag moom la nit ñi war a def moo di defaraat li nga xam ne nag moom moo di seen i jikko waaye itam ñu jëlee fi li nga xam ne nag moom moo di tooñaange gi nga xam ne jamono ji moom moo fi nekk nit dafay taal li nga xam ne nag moom moo di téléphone am di attaqué doomu aadama waaye itam di ko waxal lu ne te loolee nga xam ne mi ngi koy wax dara leeru ko ci te alors que sax nit kookee nga xam ne nag mi ngi yëkkati kàddu yu ni mel nag di ko jëmale ci nit kookee musu koo gis benn yoon waaye itam xamalu ko lenn lu ñaaw loolee nag jàpp na ne liberté d'expression lu war a am la ci réew mi waaye itam wurta aju ci ngay jël ay kàddu yu ñaaw di ko waxal nit koo xam ne defu la dara waaye itam xamaloo ko lenn lu ñaaw loo xam ne war nga koo mën a wax ci noonee itam moom Thione Niang ba tey mi ngi wax ne nag ànd na ci reddition des comptes yi nga xam ne jamono ji kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi koy daal di def ndax daal képp koo xam ne dénk nga ko sa alal mu rawatina muy alalu réew mi boo jugee ci nguur gi nag dañu laa war a laaj ana xaalis boobu fan la daal di dugg ak itam bañ la ko joxee nan nga ko daal di jëfandikoo kon nag moom Thione Niang daal en tant que jeune entrepreneur moom daal la mu xamle mu di d'accord na 100% ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gouvernement bi fi nekk waaye itam moom nag la mu leen xamal la mu leen mën a jàppale du leen lu dul di leen former li nga xam ne nag moom moo di jeunes yi en tant que jeune bi nga xam ne nag dafay créer li nga xam ne nag moom moo di emploi waaye itam di former ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di jeunes yi loolee rek la mën a jàppale li nga xam ne nag moom moo di gouvernement bi waaye du fi nekk naan daf leen di daal di ŋàññi loolee rek li Sénégalais yi war a def ci dëgg-dëgg daal mooy jamono ji dem liggéey waaye itam te bàyyi wax ji nga xam ne ñoom moo fi nekk waaye itam ak politique seen bi nga xam ne jamono ji moo nekk ci réewum Sénégal waaye itam toftalaat ca yeneen i kàddu moom Thione Niang di wax ne nag politique nekkul loo xam ne nag pour business la waaye itam pour defar li nga xam ne nag moom moo di sa réew la te loolee nag jamono ji gis nañu ñenn ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci opposition bi ñoom daal nañuy doxalee nekk na loo xam ne lu doy waar